asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu mbokk Sénégal yëpp man la seen jaam encore Ousmane Noël Dieng ñëw rek def vidéo bii nii wax dëgg yàlla di ko baaxee sama mbokk sénégalais yi ci lu xew fii Sénégal te mu doon lu doy waar lool ma xam ne bu la yàlla mayee tur yàlla mayee la bu dee sax am na ñett ñu la bëgg ndaxte bu nit taxawee barki ba yéene la loo xam ne safaan lu bon ci wet gi am na sax bu dee ñett la ñi nga xam ne bëgg nañ la ba ñu ngi lay déglu loo wax ñu déglu ko ba jëriñoo mu amoon xam-xam ci lii nga xam ne quelqu'un bi nga xam ne j'avais beaucoup d'estime envers lui muy Cheikh Yérim Seck nga xam ne franchement estimé woon naa ko trop ci plumam estimé woon naa ko trop ci ay xalaatam yu pertinent estimé woon naa ko trop ci dégg tubaabam waaye je suis un peu déçu franchement je suis même dégoûté gars yi nañu rafetal adduna bi dara jaru ko Cheikh Yérim xanaa da nga fàtte man satara musliman satarawullahu yawmal qiyama à quoi ça nous intéresse man je suis avec le président Macky Sall barke yonent Yàlla Muhammad Macky Sall laay nekkal je suis loyal Macky Sall laay nekkal ba Macky Sall bàyyi su ma ci amee moom laay nekkal su mu amul dara ci nguur gi moom laay nekkal parce que dama loyal parce que moom laa fekk sama mentor nekk ak moom depuis le début sama mentor moo créé APR bébéem la doomam la mu monsieur le ministre Diène Farba Sarr man du ma war Macky Sall ba péncu bi yàlla te bu dëgg jotee dinaa ko wax ñu ànd ci dëgg ànd yàlla mooy ànd dëgg waaye nag man ni ma bëgg defee politique mooy mu am dëgg waaye du ma def politique pour gaañ ay nit du ma def politique mukk di nangu franchement ñu blessé jaamu bi yàlla bi nga xam ne lii dafay jeex ci àdduna la yem Cheikh Yérim maa ngi la dem xaar ci lu bari si xam-xam bu la yàlla may nga ibbi ay maison de presse ndax journalisme bi ku ne xam ne mi ngi nax saay métier journaliste ak nu noobalee ñu bëri ñu ngi koy bëgg di yàq ñii di dugg ci journalisme defee ko xeexukaay ñii dugg ci journalisme defee ko yàqukaay ñii dugg ci journalisme defee ko di wax lu leen ku jóg ne journaliste la léegi man maa ngi dem xaar sa xam-xam bu la yàlla may nga ibbi télévision nga créer ay journaux créer ay maison de presse ñëpp di ci liggéey nga franchement ba journalisme lépp lu si doon nax saay nga defaraat ko waaye sa livre bii nii dama ko lire mais franchement dama xam ne amul ban njëriñ la am ngay weer doomu aadama yow ban njëriñ rek la am Ousmane Sonko wax dëgg yàlla opposant la ñun waaye nag du suñu ennemi ñun ndax duñ ay noonam ñun ndax président Macky Sall su ma ko nawoon benn tey laa ko gën a naw da nga bind si livre ne Ousmane Sonko da nga ko bett ci VDN dañ ko bett xaw ma lan ci VDN mu tëdd ak benn jigéen ñu woon ko président Macky Sall na teg leen si suuf ndax man du ma def lii di dugg ci ayibu jàmbur ndax politique jarul ba ko comme président Macky Sall su ma ko nawoon tey nangu naa ko juróom-ñaari yoon ndax xam naa nitu jàmbur la xam naa ne nit ku am sutura la waaye yow xanaa kon président Macky Sall lam def jàngulul la dara na nit dafa am sutura xaw ma nag dëgg la xaw ma dëgg tax man sax gëwuma ko yow sa wax ji nga wax ne bett nañ Ousmane Sonko ci VDN barki Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif billahi wallahi taala je suis pas avec Ousmane je suis avec le président Macky Sall barki Cheikhou Tidiane gëwma vision Ousmane Sonko barki Seydina Mohamed ànduma ak Ousmane Sonko je suis avec le président Macky Sall vision laa gëm dama gëm ne président Macky Sall c'est le meilleur président sénégalais de tous les temps dama gëm ne président Macky Sall lam def Sénégal boo jëlee président yu fi jaay yëpp Macky Sall du seen morom barki Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif man taalibe Cheikh laa Cheikh Salatul Fatiha laay wérte te su ma ne Cheikhou Tidiane bi la xam naa ne Cheikhou Tidiane kenn du ko café barki Cheikhou Tidiane Macky Sall laa àndal vision Macky Sall laa gëm waaye man gëwuma ngay yàq Ousmane Sonko ci loo xam ne amul benn njëriñ Ousmane Sonko papay jàmbur la Ousmane Sonko jëkkëru jàmbur la Cheikh Yérim xoolal ki nga bokkal ndey ak baay taf ko fa rek taf ko si ki nga bokkal ndey ak baay Ousmane Sonko bokkoon ak ndey ak baay billahi lazi laa ilaaha illa li nga wax doo ko wax adduna jaru ko bëgg bës jaru ko bëgg sa livre jaru ko dara jaru ko mun nañ politique mun nañ doonante ay xeer mais saa ñoo ay bu jàmbur ban njëriñ la am
yàlla gën a xam lépp, yàlla gën a xam jaam yëpp te yàlla nga sutural nit ñi. am na waykat bu ko wax xaaju guddi buñ toogoon ba ci yàgg bu doon bëccëg dina xumb lool ba jaaxal gaa yi. yàlla suñu borom moo ñu gën a xam ñun jaamam yi, yàlla suñu borom moo ñu gën a xam ñun jaamam yi te mi ñu sutural. ku ci nekk yaa ngi ayib boo xam ne bu ko yàlla feeñaloon ñëpp xeeb la te yàlla ñu sutural. te Ousmane Sonko bu ko neexee sax bu ko neexee moom su fekkee ñi ko gëm nañ ko ba pare. man je pense que Ousmane Sonko ñi ko gëm su borom tëddee xale jigéen ñi àdduna bi yëpp loolu vie privée la. ñi ko gëm idéologie bu mu am ak vision bu mu am ñoom ñi ko gëm les patriotes loolu lañ gëmee Ousmane Sonko mais gëmuñ ko en tant que Ousmane Sonko bu am bugg gel wala bu bugg jigéen loolu ab vie privée la yow ni kenn ne ko ci. mais à quoi ça nous intéresse yow si livre bi lan moo ñu intéressé si ngeen ne Ousmane Sonko fekk nañ ko ci VDN muy tëdd ak benn jigéen ni dafa am sutura même bu nekkoon dëgg waroo ko wax ndax tap ko ci ki nga bokkoon ndey ak baay ni ko doo ko wax. yow ki nga bokkoon ndey baay doo ko bind ci livre ne fekk naa ci beneen barki yonent Yàlla Muhammad doo ko def. xoolal ba nga waxee Ousmane Sonko loolu bañ yeewu suba xoolal ki revue de presse du ma tudd turam xoolal ki revue de presse lan la wax Ousmane Sonko bett nañ ko ci nangam xoolal wax jooju noonu yow Cheikh Yérim yow ba ngay bind xamoo ne doomam bu ko déggee dina ko gaañ loolu ça te fait rien. Cheikh Yérim xamoo ne ba nga bind loolu ci Ousmane Sonko bu ko jabaram déggee dina ko gaañ ça te fait rien. Cheikh Yérim xamoo li nga bind ci Ousmane Sonko bu ko ay militant déggee dina leen gaañ ça te fait rien. xamoo ne doo fàttali ko sa premier bàmmeel sa premier nuit ci bàmmeel ne da ngaa yàq doomu aadama pour yàq image am pour yàq ko ndax politique jaralu ma ko poste de responsabilité jaralu ma ko adduna jaru ko lépp dafay jeex gars yi nañ delloo suñu xel ci adduna nañ bëggante yàlla tax politique jaru ko nañ soppante yàlla tax nañu daanante ci ay programme Ousmane Sonko boo ko bëggee daanal dalal ko ci ay programme am yaa ngi dégg Khalifa Sall boo ko bëggee daanal ko ci programme Macky Sall soo ko bëggee daanal ko ci ay programme mais pas ngay saaga président Macky Sall wala pas ngay tuutil président Macky Sall. président Macky Sall institution la président Macky Sall c'est le gardien de la constitution mooy président de tous les Sénégalais dañ ko war a jox cër waaye tamit jox cër opposition bi li leen yàlla may ñu bàyyee leen ko ñoom tamit mais pas ay xasante ay saagante Sénégal yàqu na. xoolal drame yi fi am xoolal suñu accident yu métti yi est-ce que tal nañ ko ay 40 personnes di ci génn àdduna xoolal barki démb Louga loolu yëpp ba léegi rendre leen compte ci jikko yi rendre leen compte ci coxor gi ci iñaan gi moo am ba ci bureau yi. xam ba gis benn xale di dem gis benn jeune di am talent jeune di dem nga ne déet yow doo fi demee ndax sol na lu rafet ndax bi nga dawal oto bu rafet fan la ko jëlee nangam li muy mayee fu mu ko jëlee xaaral ma jëm koo yàq xaaral ma jëm ko espionné xaaral ma jëm ko dugg ci bureau bam xaaral ma jëm fi muy liggéeyee xool bureau bam xool la fa def ma jëm ko wili pandé waaw nañ ko wili pandé nañ ko tas yàq ko yàlla yàqul da ngay sonn rek bëgg ndawal nag bu la taxee fekk ñay bu taxaw nga di ko galgal sa tànk dam sa ndigg na karek nañ mooti jaamu yàlla yi am na jaamu yàlla yoo xam ne yàlla leen defar am na jaamu yàlla yoo xam ne yàlla leen samp nañ gën a coxor nañ gën a iñaan Sénégal yàqu na gars yi du Macky Sall billahi du kenn iñaan gu nekk Sénégal message te gratuit gu nekk Sénégal coxor gu nekk da ngay gis ni da nga koy dimbale suñu bërëb bi ñu liggéeyee am na fa fële fi ñu liggéeyee jox ko Diène Farba Sarr bërëb ba ñu liggéey am na fa da ngay gis ñoo xam ne Diène Farba Sarr moo la jox teranga utal lee liggéey utal seen jabar liggéey te ñoo koy xeex di bind ay lettres anonymes di ko jox ay journalistes pour ñu yàq dara Diène Farba pour ñu yàq dara Ousmane Noël te Diène Farba xam ne lépp nag bàyyi leen ci biir bàyyi leen ak yàlla subhanahu wa taala te ñooñu salaire bi ngay fay ko yow Diène Farba Sarr moo la ko utal iñaan moo la tax a yóbbu loolu kon Cheikh Yérim à quoi ça nous sert à quoi ça nous intéresse à quoi franchement ñun intéressé wuñu sa livre bi livre bu gën a ridicule livre bu gën a ñàkk xorom livre bu gën a ñàkk sens livre bu gën a bon dans l'histoire du Sénégal mooy si livre bi nga génn na amul sutura war nga xool ci président Macky Sall mi am sutura nag mi nga bind na président Macky Sall bañ ko joxee na ko Ousmane Sonko dañ ko bett ci nangam président Macky Sall na tegal ci côté na soxluma loolu président Macky Sall gàcce ngaalaama président Macky Sall su ma la daawoon benn gën naa la naw yaa am sutura yaa baax yaa yëm Sénégal je vous remercie adduna lii moo tax ñu jiital la lii moo tax ma gëm sa vision ba ma gisee liggéey loolu je suis content man nag Cheikh Yérim Seck li nga wax si Ousmane Sonko man Ousmane Noël Dieng gëwma ko am naa droit gëwma ko man yàlla laa yaakaar allahuma iyyaka na'budu allahuma iyyaka nasta'in yàlla kese laa yaakaar yàlla kese laa ragal
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu yal na yàlla. képp ku yëngatu ci commerce import export gaawal contactel ma Maktoum Business service yu yaatu te am toppatoo lool di yëngu ci wàllu sérigraphie décoration xoolal amal sa événement rek contacter Maktoum Business mu defal la ci ay t-shirt yu rafet am qualité soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires ay gadgets et enseignes lumineuses yow daal fexeel contacter Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69 Maktoum Business seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export ci sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na décoration moom waxatuñu ko dañuy confectionner ay t-shirt casquette panneau publicitaire gadget enseigne lumineuse fii daal fii la lépp nekk ci Maktoum Business professionnalisme fii la fekk baax.